adduna day fekk nit day defaru ba noppi adduna yàq ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna dana ñëw yoo xam ne moo raw daggiiti lëndëm yi nit dana xëy di jullit gëm ngoon si muy yéefar nit jant dana sow muy aji gëm biir set muy yéefar maanaam nit dana xëy di jullit gont di yéefar nit dana gont di jullit ngoon jot muy yéefar te li koy wëlbati dara lu dul seytaane ak adduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy noonu doomu aadama yi doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc mooy yàlla ak lu koy xamal yàlla ak lu koy jëme ci yàlla waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek lor na boppam dañoo dem nag ba toll ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal ñooy am tur ñoom la ñuy dégg chef d'état yi sax ñu leen ëpp prestige kii ñaq di daan dooleem daanaka bul amee lu mu lekk ca la yem kii fo mooy rule ci ay millions kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci fo fokkat yi saf nit ñi ba nga xam ne bu ñee sax mbub ni diwa ko moom attan nañ ko jënd ci xaalis bu bari gis ngeen ne suñu su fële mi daan football dañ ci daan fay ay millions di ngeen ne ku fi jaaroon na ci sax am na benn fokkat bu fi jaaroon xam ma James Brown xam ma nit ñi di ko dab xale yi di ko dab di ko jox kayit naan ko signal ma fii maanaam am signature bi rek honneur lañ ko def bu mag bi ci ñoom li ñuy wax les dieux du stade ak wadet yi ba suuf si daj xale yëpp a leen xam daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen waaye ki ne ci dëgg di jihaar duñ ko xam duñ dégg tool du leen sax bu leen loo nit duñ ne diwoon bi wala duñ ko xam waaye dégg ngeen Michael Jordan ki ñu ngeen xamul Muhammad Ali mi daan boxe waa Amérique dem nañ ba ne bu dul woon tawat di ko dal duñ ko teg nit dañuy defee nit ak leneen la nga xam ne kon ñu ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax di jëriñ nit ñi ba ba àdduna tukki sax fonk ñu leen ñu bari xamuñu leen waaye fokkat yi la ñu xam fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwa ngi xam fa mu dëkk xam ñaata at la am xam fu mu toll xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko ñu la abidi pele sàcc nañ ko fi nangam ak nangam te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sa jullit la waaye ñu ko gën a farlu ci jaamu yàlla nga fa ñu def leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko kon doomu aadama yi surtout xale yi surtout ñi gën a jubul adduna am nañu yeneen i yàlla am yeneen i imaam am yeneen i ñu ñuy naw am yeneen ñu ñuy roy am yeneen ñuy topp lu ko def woyof bopp a ngi ci waaye parents yi ñu ngi ci dañu am lu ñu leen laaj ëllëg ndax yar ba ñu war nañu waroon a sonne ci yar war a xam jamono bu ngeen seetee ne sëñ Tuba duñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis ndax da ngay wut beneen sëriñ wala déet te mu ne ko bala ngay laaj loolu laajal nu sëriñ di mel tegtale ñetti sëriñ yi ñetti xeeti sëriñ yi sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sàrtam wax na ca ci cheikhu tarbiya day xam jamono xam wëlbatikuy biddéew yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare ku ko xamul doo mën a yar jamono ba nga nekk dañ lay dépassé doo leen mën a wax lu dugg seen bopp kon ba tey falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun li yatafaqqahu fi diini al fiqhu fi diini dafa yaatu dégg diine da ngay xam diine xam lépp da ngay jàng zahir jàng baatin salaaw yàlla xam na ko bu doon tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi ci yëpp ñëwagul daanaka mat na ñaar fukki at booba yu ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam waaye yàgg na de
léegi nag jamono guddi gi xaw na ci lee xam nga exposé moom te binduloo dara da ngay tañax rek yaakaar naa ne laaj yi mooy gën a neexal waxtaan wi exposé rek li muy jëriñ ubbi laaj yi bu defee li ñu doon waxtaanee ci am loo xam ne dese nga koo dégg wala am na loo xam ne d'accord nga ci loolu wala loo xam ne lii loolu am na ci lu desee leer wala nga ne xamuloo lu tax ñu wax nga ne ko nangam diw nangam lu tax nga wax ko mooy débat kon ñu dem ci débat yi tuuti. waaw Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya dikk ci jamonoom mat sëkk matale ñi nga xam ne buñ seetee ñi nga xam ne ñoo séddoo l'islam bi ci benn doon yonent bi nga xam ne kenn ku ci nekk wet dañ ko donne dafa boole yépp bu mu ne ci jàngale l'islam ak xam ko ñu seet kilifa yi nga xam ne ñooy ñeent yi imam Abu Hanifa imam Malik imam Shafi imam Ahmad ibn Hanbal Sëñ Tuubaa daf leen a doon ci jàngale diine lim bind lépp buñ ko jàngoon du ñu am benn dak benn mu leen tax lu lépp bind na ko bind na tawxiid ba lépp lu ca doy a xam bind na fiq ba lépp lu ca doy a xam bind ci tasawuf lépp lu ca doy a xam la it ne lépp lu ngeen aajo woo xam ci lislaam warlu naa danaa bind téere yoo xam ne lépp dana ca nekk santaane ñu jàng ko daan def képp koo xam ne ñëw nga jébbalu daf lay laaj bu fekk ndax am nga ndey ak baay boo amee ndey wala baay mu ne la yow da ngay takkoo maanaam da ngay dem di leen toppatoo di sàmm seen àq tey ñëw di ziar ñu di la gindi di la xetli bu fekkee ne amuloo ko tey ndaw mu yóbbu la ca daara ja boo dee mag moo xam ne jàng weesu na ci yow mu def loola tërbiya kon ni mu nekkee woon cheikhu taalim nga xam ne jàngale na ba tàyyi bind itam lépp lu ñuy war a jàngale ba bind ci naxwu grammaire arabe bind na ci tërbiya itam dafa tàmbalee woon a bëgg yar réew mépp mu tërbiya leen ndax ni mu daan def nga xam ne daara ju mu ber seet koo xam ne kii defar na ko ba koo ko defaru mu tërbiyee ñooñu ba ñooñu mat kenn ku ci nekk moom it dem sa si sa daara bu loolu continué woon réew mépp koy daj ñëpp di nit ñu defaru du seet ko ci ñi nga xam ne ñoo sësoon ci moom ni ko sëñ Fallu doon waxee rek daf leen a jàngal bañ ne nër mu yar daf leen jàngal bañ ne ar mu yar leen bañ ne nër kenn koo ci gis moo la ëpp xam-xam moo la gën a yaru moo la gën a woyof moo la gën a amuk taalibe moo la gën a xeeb boppam moo la gën a gàtt lamiñ moo la gën a gore moo la gën a maandu moo la gën a sàmm wëllëre moo la gën a ragal yàlla gën la koo xam loolu lépp nga def ko ci ñoom bari na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañu ay méthode am ci ni muy yare ay leçon yoo xam ne yi daf koy concrétiser maanaam ñi jàngale xam nañ ko concrétiser koy matérialiser ba nga xam ne day sax ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu ko fàtte mukk moom ci boppam melow boppam rek doy na bi yar tarqiya itam xam ngeen tarqiya moom ay xeet la ndax ni nga xamee ne tarbiya ay méthode la ndax tarbiya boobu ak tarqiya boobu moom bi mu bindee ngir ñi nga xam ne dañu war a gindiku ci njàng rek ñu fekk fi li mat a jàng lépp mu bind ko ñi nga xam ne itam dañoo war a yare mu formé nit ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yarekat nga boo xam ne lu jamono yàqu-yàqu dana la fegal yàqu-yàqu yooyu mu dem nag ba jamono dikk joo xam ne nañ ko daan toppee ak nañ ko daan bëggee jamono wëlbët ne ko ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne mënu la ànd ak yu bari ndax jamono ko indi ni ma waxoon ci tàmbali bi ne
jamono ci boppam suñu borom la kenn du ko ŋàññi waaye melaw nit ñi ca jamono jooja moom mooy li ñuy ŋàññi moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox gaaw gi mu gaaw ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon ak itte ji muy def nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk daawu ko woon aajowoo xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub boo góobee sa dugub def ci sa sàq jaay sa gerte amatoo benn itte ba roo ji jot ñooñu seen amoon nañu avantage seen xol day féex dara du ca nekk yomb na dugal yàlla waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la bu xëyee problème yi daf koy wër bu demoon ba nga xam ne am na aslafit mu ngi xalaat naa aji naa jënd oto naa tabax étage naa am compte ci banque bu rëy naa dem dëkk sàngam naa def nangam yooyu yëpp day dal di jël ci tangam lu baree bari kon loolu nit ki lu koy mën a sowee sëñ bi bind ko ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci adduna ba xuus bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax bul xuus ci adduna xuus bu lay fàttaloo ëllëg bu lay fàttaloo yàlla nit ñi toll ci ba tey am na façon tërbiya boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg ci adduna du dox digganteem ak yàlla benn laaj boo xam ne mën nañu fekk na ndax dafa ciy laaj dafay laaj ñu ne ndax ñi nga xam ne dañuy gëm ne boo fekkee ne nit am na mag bu war a takk soxna te magam takkul soxna même bu fekkee ne magam takk na soxna moom moo am soxna bu bëggee ñaareel bu ñaareel te magam ñaareel bu noppi xaw na réew mi tuuti waaw loolu moom du problème l'islam xaw na réew mi tuuti waaw loolu moom du problème l'islam moom loolu dara nekk ci xanaa di ko def aada bi xëy na dañuy bañ xëy nga yeb mag bi wala ñu di wala la ko rusloo ko wala yu mel noonu xam ne dañ ci bañ waaye nag du lenn lu sharia bañ du lenn lu l'islam bañ ndax soxna moom du farata ci lépp farata la ci mbir du sunna ci mbir du mën jóg maanaam lu ñu sopp la ci mbir du ko dagan rek ci mbir fi muy farata ci moom mooy nga xam ne am na lu ñu yore kër te bu tekkul soxna dana jàdd yoon kooku moom lay farataam mu am soxna ki nga xam ne sunna la ci moom mooy ki nga xam ne am na lu ñu yore kër waaye bu ko yuri it du jàdd yoon comme ni yonent yi def loolu muy sunna ki nga xam ne nag moom mooy ki ñu sopp ci moom mooy ki nga xam ne li mu amee bu fekkee soxna dana ko mën a yor waaye dana sonn te bu fekkee soxna du jàdd yoon kooku dañ ko sopp rek ki nga xam ne nag bu fekkee jàdd bu fekkul jàdd dafa dagan rek ci moom waaye tere nañ ko jàdd de tere nañ ko moom tere gu sax gu dëkk léegi am na ay laaj rek yoo xam ne suñu borom def na leer daal mbir mi mu gën a leen waaye nekk na cee am loo ci jële ndax bu fekkee ne dangaa yor soxna soo xamante ni bii ngeen baal na ndax li ci jóge rek mooy dañoo xam ne lii day jële ci jóge naa am na ñoo xam ne dina leen majal yu bari te du tee dugg ci biir kër gi dangaa yor soxna soo xam ni amoo cofeel ci laaj ba noppi nga yor ko nooy def may sa diggante ak moom soxna soo nga xam ne may nañ la ko amoo cofeel ci moom suñu fi may nañ la ko te amuloo cofeel ci moom ndax yow yaa ko ñaani wala déet bu fekkee ne dañ la ko imposé rek te ñaani ñoo ko parce que moom kenn mënu ko imposé kenn ñu koy bëgg dañ ci ko bu fekkee ne yow yaa ko wutoon na nga seet sa diggante yàlla ndax yaa ko jële fa mu nekkoon jële ko ci ndeyam ak bàyyam dëgg la boo seetee sax moom shariat l'islam moom bu fekkee ne ñaar lañu nga am ñaari soxna
ci soppeel ak yooyu moom yoon sant ci kenn wala nga leen waaye nag moo séddale ñoo ci war a yemle bu fekkente nag dañoo sutante kii nangami mètre jot ko kii nangami mètre jot ko kenn ku ci nekk la la war ci moom mooy la ko jot rek bu fekkee ne fee moo gën a njool moom ngay xotti bu gën a jot moom ngay xotti maanaam bu gën a bari ndax mu jot ko ki nga xam ne nag moom benn li nga xam ne mooy àq ci ku góor ki moom ko nga am jigéen ko fu mu dëkk yaa ko war a jël fu mu dëkk julli it yaa ko war a fayal yaa ko war a jox biir yaa ko ameel lu muy sol gannaaw loolu itam ameel nga ko suturaal ko aar ko ngir mu ñëw yooyu nag bu fekkente ne ak li ci def ulama yooyu am nañ ci wax yu bari yu wute am na ci ñoo xam ne dem nañu ba ndax dafa aju ci nit ku góor ki ci mën-mënam ak wéram am na bu fekkente nag dafa def li wax jihaar moom dafa wax wala mu bind moom boo ci jotee moom dara kooku moom dafa am at bu ñu koy appal bu jotee te jotul ak moom dara mu bind ko bu fekkee ne neex na ci jigéen ki bu fekkente nag jihaar maanaam waxu bind na nangam waxu ñu dem ne ci coobareem duuti jotee moom dara lu dafay seet mën-mënam diggante wa yàlla am na ci ulama yoo xam ne juróom-benni weer lañ ko appal am ñoo xam ne dem nañ ba ci juróom-ñetti weer ulama yi wax yu bari lañ ci am bu fekkee ne nit ki ci daf ko neexul waaye xam nga ne moom soxna am te moom moo ko takk bu tax xaq jooju wadd doo tax xaq jooju rot maanaam xaq ji nga xam ne lu la moom ak loolu moo wax léegi maanaam daal lu ñu suturaal li loolu itam lu war la ci moom war gi nag ci kam kàttanam waaye dañ ko sàkkal ab boo xam ne bu amee bu ca àggee lor lay doon te bu ca lor amee bu fekkee ne kalaame ne dañuy dem ci xaadi ci atte seen diggante lu ca war ñu def ko ci waaye ci kaw nag kaa yi day wuute ay wuute yu bari yoo xam ne ay détails lay doon loolu moo tax dugg na ci biir wante bu ko bëgg rek féeg soxnaam yooyu moom war na ko ci moom bind wadd dëkkuwaay aar suturaal jàngal bu fekkee ne réere na diineem jàngal ko war na ko bu ko ñu la jàngal itam bu ko tàggoo jàngi waru koo tere ak loolu nga xam ne loolu li ci nekk daal mën na ko xam ngeen ko loolu it noonu mu ko wax rek yooyu daal moom war na ci moom bu ko bëgg bu fekkee ne moo ko takkoon bu fekkente ne nag dafa àgg foo xam ne mënatu ca dara bu boobaa loram la di loro ci jigéen ki kooku mën na woon loolu moom waaye nag dana sori waaw kër dana wàcc dama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feesal téere si bi wa qiila inna jibrila yaxduru man maata musliman wa qawman kafaru badi'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi jibril dama wàcc ba tey ñun daan wàcc nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di indi ay farata ak i tere ay digal yoo xam ne lislaam ak i tere ak ay aaya moo dootul am waaye wàcc bi moom du dem ba abadan wàcc bi moom day am fi ñu wàcc ci moom bu ko digal nit loo xam ne farata la wala loo xam ne lii bu jullit bi war a def la wala muy xaraamal dara wala maanaam benn atte daal du ko indi loo xam ne day war a jullit bi waaye nag wàcc bi moom dañu di am inna alladina qaalu rabbuna summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaa'ikatu allaa taxaafu wa laa tahzanu wa abshiru bi jannatin kuntum tuu'aduuna lii leer moo di bu yeneen malaayika yi di dañ di wàcc li ko gis moom duñ ko werante li ko gis moom dañ ko xam naa li ko gis moom mënuñoo indi benn lay bu ne bootu wàcc wàcc bi nga xam daal mën nañu wax ne bu ko wàcc gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy di indi yoon di tëral maanaam lii farata la lii yàlla tere na ko lii nangam maanaam yeneen lu bees daal lu bokkul ndax yawma akmaltu lakum diinakum ba mu wàccee la Jibril jógee wàcce loolu wàcceetuñ ci keneen wàcceetuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax leneen maanaam ay secret waaye wàcceetuñ ngir indi benn acte
wàcceetu ko gannaaw alima ak matlak jële ko bis booba la wàccu Jibril ci anam boobu jeex waaye nag ak wàccam ci leneen doon du dem mukk xanaa jàng na ne tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàng nañ ko maa anzalnaahu xanaa xam naa rek ñoom guddi nga xam ñoo def guddi yi yaakaar naa li ñu gën a def li nga waxoon am na solo loolu ñi ngi toog dina ko jëriñoo ñu jël ci yeneen ñaari laaj yi fekk yoo xam ne jëriñoo nañ am na nag loo xam ne ñu bëri ñor na leen lool ci loolu moom maanaam amul waxtaan wala thème bi ci diggante bi nga xam ne moom nga wax ci nuyu bi ñu mën a def kàttan bi maanaam ñu koy intervenir rek ngir nga doon ko dégg mooy xam nañu Sëriñ Tuubaa ci boppam li ko fi tax a ñëw ñu ngi ci mën a def ab kàttan bi ndax kàttan bi su ko amee sëñ Saam ci yoon bi da ngay daal di raw ndax sëñ Saam bi nekk sëñ Saam mooy ko Sëriñ Tuubaa jël wala jéem moom loolu moo tax ñu ko di waxtaan ci kàttan bi benn bi ci topp mooy ñaareel bi man maa ko jël war a ko laaj muy lan diggante ak bàyyi ko rek maanaam dafa ci nekk doole bi nga am nga defal lu ci leeral ndax xam na ni jeune digal moom la leen visible saa yu nekk te itam jeune digal moom ci boppam mooy la nga xamante ni ba yàlla mi ngi lay expliqué ko su jóotal aadama bañ bu mu bañ bu nga doole moo ko teg lu ko dal aadama it gis na ni terewal na ko def na lu doon tere ci ci yow ko waaye am na solo lool am na solo lool lay moom waaw asalaamaaleykum mbëggeel ñu koy wax mais laajal nañ ma ko rek ci Amérique amagum ñaari semaine ah xam naa bu kaset bu dikkee da ngeen ko dégg waaye ma jaaraat ci kon fii rek mbëggeel xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel la am nit dana bëgg lii ndax njëriñam nit dana bëgg lii ngir rafetaayam nit dana bëgg lii ngir yéem ko yéemu ci nit dana bëgg lii maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial bëgg boo xam ne njëriñ nga cay wut ak l'amour sensuel xam ngeen ko l'amour ay amour yu bari la ay bëggeel bëggeel nag ñi nga xamee ne bi ci gën a dëgër mooy bëggeel goo xam ne daanaka amatul illa li ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna Abu Bakar maanaam dafa bëgg Muhammad ngir yonent bi Sidna Omar bëgg yonent bi nga xam ne mooy Muhammad loolu wute na ki nga xam ne Muhammad la bëgg fekk Muhammad di yonent moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu dul woon yonent bi daf ko bëgg goo xam ne rek bu ñu mën a mel bëgg na ko bëgg bu mënu la dañ mooy bëgg bu amul illa mooy bëgg gi gën a dëgër ci bëgg yi Sidna Omar daf ko bëgg dafa bëgg yonent bi fekk yonent bi mooy Muhammad kon yonent bi mu nekk mën na ko bëggee bëgg bu am doole ngoog waaye ba tey gënee ko ëpp doole nga xam ne moom daf ko bëgg ba nga xam ne ñooñu sëriñ bi bëgg bi nga xam ne mën nga ko war a bëgg ba muy mat boo ko gisoon muy mooy yàlla yi du tax nga sa bëgg gi wàññi ko bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax bëgg gi dara wàññi ko ci bu la defoon li nga gën a bañ it du tax bëggeel nga dara wàññi ko ci moom bëggeel du mat bi nga xam ne amul illa te dara mënu koo xonq dara mënu koo dindi ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel tax mbëggeel day dindi aadama maanaam mbëggeelu taalibe ci sëriñ day dindi niteel bi nite gi ñu nekk nite melaw nit wi dañ koy dàq mas nañ ko nekk li ci beneen conférence bi waxee ne sëriñ Tuubaa dafa doon jàpp taalibe yi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci duur benn naar ne ko waa man de li ma jaaxal te njàppit nit ñi di ko naan te njàpp mën na nekk mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër loolu la xamul lu ko waral mu ne ko suñu borom dafa leen a nëbb sama ayib maanaam nekk bi ma nekk doomu aadama sax feeñatu si ñoom gisatuñ ko ndax sax bi mu sax yàlla xeeñ yàlla ba nga xam ne daraam feeñatu lu dul yàlla daraam léppam nëbbu ne yàllaam rek feeñ nga xam ne daanaka ki koy xool daf mel ne yàlla rek la koy xoole kooku moo ko bëgg mbëggeel bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi kooku mooy tax a àgg ndax sëriñ bi wax nañ ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam bëggeel ñi waxee ne sëriñ bi ci bopp daan wax ne sama bëgg gi moo leen bëgg di leen jëriñ dara waaye bëggee bëgg gi leen ma bëgg yéen moo leen di jëriñ kon nag
taalibe bi bu ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom kon mbëggeel ni ma ko waxee bu fekkente ne kaset boobu noonu moom dugg naa ci détails yi ndax benn laaj la woon boo xam ne daanaka moo doonoon waxtaan wa bu ñëwee da ngeen ci seet waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàttañ li ci loolu waaye bëgg gi mooy boo léegi loo bëgg te defuloo ci rek booba desi nga ko bëgg ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel boobu dañoo demul fu yaatu boo demee Égypte rek taalibey Cheikh Ahmadou Badawi yi bu ñu ràññee ni jàkkee Omar ibn As jooju bi sikkar ba mu yàgg dañu mel ne gaynde mel nañu dof xamatuñu dara mu ne xanaa ku xamul Baye Fall ñu ñëwee Baye Fall dëgg mooy ki jommi dañu ne boo jommee ci suba te ngoon nga jommi junne da nga daje leen ci suba junne ju ndaw la waaye junne ju mag boo dajee moom bu la ñala joo dootoo jommee ci mukk kër mën nañ koo taalaat mën nañoo taalaat jullit waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk saa yu bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi léppam la war a bëgg lépp lu ko xas Seydina Abdoulaye ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab buy soog a sax di ko jubbanti di samp bant di ko ci yeew di ci sotti ndox def bu ñu ko ne waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam bëggeel dëgg ngoog bëggeel googu nekk li naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak mu gën bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool ba ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal ndax mësu koo xool ba seetli ko am na beneen boo ci tegoon waaw mooy diggante amro wala maanaam diggante digle jëfe jigéen ak bàyyi tere la ko waxee ni iblis maanaam jëfe jigéen di ko yàlla jigéen ne ko su jóotaloon aadama ñàkk bu ñàkk jëfe jigéen moo ko teg tey jigéen lu ko dal suñu maam aadama itam xam na ni yàlla dafa mu lekk ca garab dee waaye lekk bu mu ca lekk loolu da ko teral waaye teewul wóor bi ko am na bu ko jaarale mu jéggalu si la jéggalu d'accord waxtaan mën na dugg de loolu de mën na bari lool waaye su gàttal bi def tere yi ak bàyyi ndigal yi yëpp garaaw na lu ci nekk lu réy la lu mën a indi ak texee di waaye nag du dugg ci détails yi misaalum Adama ak Iblis faral nañ koy waxtaane Adama ak Iblis nag dañoo wute ci façon moyin benn moyinu Adama mooy li ñu ko tere mu def ko Iblis a ko sabab ñaareel ba Adama ci boppam gannaaw ku ñu jërëm woon ca azal nga xam ne defaru bu dootul yàqu la dafa daal di tuub Adama ci boppam bi mu lekkee ci garab bi dafa daal di nangu wëlbatiku fu xelam fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom day wëlbatiku foofa suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw mu ne ko déedéet dama rus yëre yi soloon yëpp wadd mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam Adama ci boppam bi nga xam ne def na loolu mu def te mooy garab gi ñu ko tere woon mu lekk ci am na yu bari yoo xam ne ñii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci ndax benn Iblis ba nga xamee ne ñu la fexe ba dikk ci Adama wax ko sant ko lu yàlla tere mu def ko mu jaare ci Hawa ndax li Hawa nekk jigéen Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun la Iblis tële woon ci Adama Hawa moo ko mën ba mu jaaree ci Hawa la ko def Iblis Adama bàkkaaram moo gën a wees ndax dañ koo juumloo fàtteloo ko Iblis nag bañ daf cee boole rëy ak ndëkk yàlla ndëkk suñu borom ci bëre ne ko man maa gën ci ngënoon si jóotloo mu wax si jóotalal mu bañ gi mu bañ sàkk lay ngir maanaam justifier boppam wane ne man yaa ngi ma bind ci ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko dafa dal di dellu gannaaw toroxlu jooy na nangami jamono Iblis nag dafa dal def tajabbur moom ak takabbur dal di gis boppam wala bëtik wane ne moo gën Adama indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëy ci wu ca dara dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def chibre Iblis su jot na fa nekk na sangu malaayika yi maanaam malaayika yi ñëwoon ci suuf nekk na seen sang nangami at
jàng na ci lawhul mahfuz ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara dana am ci malaayika yi ku bañ gëmul loola ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle na ñu sujjóot ci aadama mu ne nag ñu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñëwee bañ wala déet moom boole ñu ci boppam jàpp na ne moom moo gën aadama ba waruma sujjóot bi nga xam ne malaayika yëpp sujjóot nañu ba àggale wañu ko nag fekk mu taxaw ñu ne ko waaw yéen da nga du sujjóot ruy jàpp ko mu ne leen man du ma sujjóot maa ko gën kon ba tey wuute nañu xeetu moy yi ndax ki nga xam ne dafa mooy ba noppi xam moy bi yëccu ko tuub kooku moom ku tuub suñu borom daf lay jéggal ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm waaye ki nga xam ne moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man duma ko def mukk dafa boole yeneen bàkkaar boole na ci rëy boole ci réer boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yëpp suñu borom yooyu mu boole yëpp moo tax nag suñu borom moom baalu ko ndax baluwul jéggalul ba fee mu nekk bu ñu demee yemal xiyaam ba mu lakk ba lakk ci safara yi ay junni at bu ñu ko nee tuubal su jot ci aadama te ñëw àjjana du tax mu nangu du tax mu def ko nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon ci fu mu war a jëm ba noppi waaye moom foofu moo ko dëggal ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu moom mooy dogal bi muy dogal nag fekk ne jaam bi am na ci wàll ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te duy sàkkul ay sabab ci ko suuf si kon ñëpp xam ko waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñeen nag ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam yàlla ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam yàlla nga xam ne sabab yooyu gisatuñ ko noonu la suñu borom gën a yërëm waaye nag sabab yi moom mooy ci lay jaar ba ci ku ñu lakk ci lañ la lakkee yaa ko sababu la tax ñu lakk la ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax gannaaw ba nga xam ne dañ coobaral suñu borom am na ba noppi kon weddi ndigal ak def luñ la tere ñoom ñaar ñëpp a garaaw waaye bàkkaar bi nga xam ne yow ci sa bopp da nga koo def ba noppi réylu ko mu réy nga xam ne daganaloo ko moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey bàkkaar bi mooy bi gën a màgg bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii def gi moom nga ñàkk a def gi def ko nga bañ koo def moom réye ko gën a ca muy loo man lu wóor ne mën na réye ko waral bu laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko benn muy istiraar moo di ci varoor yi daal xam nga ko mën a contrainte xam nga ñu ko mën a waxee ci wolof ci lott ci daal mun loo koo ñàkk a def am na ay sabab bu ci nekk nag boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir bu àndeeg dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti bu ko jooyee rëccu ko rek bu tuubee suñu borom jéggal ko tuubit am na ñetti sart ñu ko daan waxee rek